nuyu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mbuleex moo xale li xew ci réew askan sunu gaal ñu doxantu fa Mbuur géej waaw commerçant bi nga xamante ni daa xeebu nu wërsëgam bëgg yokku aw wërsëgam yëgle kaay gi naan man bëgg ne ko par ci jëmi boppam sëriñ bi nax na ko dóor na ko de xëlëm na ko ci fëriñ bi ba mu xàmmeetul ndijoor ak càmmoñ fi mu toll ni tembe kay boo koy wax dee ko wax jeneen waaye aw waxi sëriñ boo xam ne aw maa mën la da koy bañ de kenn du ko wax ci kanamam boo ko waxee bis boo ko waxee des na dankale ko yow ndax sëriñ baa ko nax ni ko yow commerçant bi lee waay sa koppar mën naa ëpp li nga am ni lee waa ji ca Mbuur gis ni nag waaw war naa mën a ëpp mboole seen commerçant ya fa ne yëgle kaay gi naan man ak autorité yaak ñépp laa wax alal tax mu daal di dem nag ca sëriñ ba ñaadami nangu la ko sëriñ ba wax di génne koppar yi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi laaj tolloog 17 millions yëgle kaay gi naan man mu jox ko sëriñ bi ni ko dëndi furaax yóbbu koppar ya nax ko yóbbu koppar ya ay waay waa ji ci jëm boppam laa wax sëriñ bi aw xaritama ko booleeg moom yëgle kaay gi naan man ginnaaw boole gi nga xamante ni moom lañ leen boole mu dajj ko fa Tuuba waaxu wuti Mbuur yëgle kaay gi naan man nekk ak ki nga xamante ni moo di waa ji mu mujj nax yëgle kaay gi naan man la taxoon mu jóg nag bu njëkkoon lu leen lu dul ñaanal ko ngir mu am doom mu ni ko 1,5 million nga may jox mu jox ko ak këyit ga mu jël ñuux te nobbaa tax lépp lu mu déggee lu tukkee ci gémmañu sëriñ bi tax mu gëm ko fitasu daw falaxi de mu ni ko damay yokk sa alal tax mu yëkkati 17 millions yi jox ko yëgle kaay gi naan man lii sëriñ ba lekk yóbbu xaalis seetal lii yéeme na doy na waar enquête yëgle kaay naan man li doy waar a ngi ci réew mas kono sunu gaal gi seetal ma juróomi weer kepp rek dong laa wax duwaan ci jëmi boppam waa jàpp lu tolloog 721 kilogramme cocaïne ci réew mas kono sunu gaal gi ndax mas ngeen a dégg lu ni mel waxal enquête waxal ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum passeport yi yëgle kaay gi naan man kaa ñu dem douane espagnol bi ci jëmi boppam faaw nu wax ak ñoom nag fi ñu toll ni tembe xam nga lan la ñuy bloqué talon yi passeport yi moom la ñuy bloqué lii jarte waxtaane kay ay kii de doon na def lu baax far lu bon fekk ko ca yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam de aw enseignante la da doon surveiller laa la wax ci deuxième tour élève li nga xamante ni moo di baccalauréat yi man ci examen yi baccalauréat nee naa la bac dans sensible ubbil yéene kaay bi enseignante bi ci jëmi boppam moom ci jëmi boppam mooy nan ko jigéen la yëgle kaay gi naan man da doon souffler ay réponse ay candidat ci second tour bi ci bac bi ñu daal di kaa mooy jàpp ko yëgle kaay gi naan man arrêté ko ca gu ndob la xewe moo surveiller ngay waxalaate ku la waxalaate loo moo taxit dugg nga ci guta ci ñun fu ñu jëm l'observateur yëgle kaay naan man kaay nag météo wax nan de ku ne xam na ne ci aw tàngoor la ñu nekk ci jëmi boppam baaxul ci wér-gi-yaram waaye la ca gën a yéemete te doy waar Serigne Fallou Samb mii di aw docteur a ko wax de nee na nañu watt bu baax a baax ngelawul ventilateur yi nga xamante ni moom la ñuy ronu fu nu jëm ñi ko yor de xamu fu nu jëm lii fu mu jëmee réew mi yëgle kaay gi di enquête naan man opération déguerpissement yi xam nga ni ndax aw bombu ambulante dëgg lees ko mën a dippee ndax seetal am na ay affrontement yu xawoon ca Colobane ca Sandaga moo jël relais bi ci 48 heures yi nu génn seetal loolu le feu couvre à Kër Massar ak Rufisque Aliou Ndoye may meerum Dakar Plateau yëkkati ay kàddu naanaam gis nga mbir mi nag bis bu état bi bëggee mbir mi taxaw daf ni koy notifier de manière officielle général Tine yëkkati ay kàddu naan sama circulaire ci jëmi boppam dama ko adressé wul benn maire laa wax ma circulaire ne s'adresse pas au maire nay leer gaay moo wax la nag moo ndax mbir ma du doon son doon daw daay farta bi ci jëmbu dadu dañoo bëgg réew askan sunu gaal gi ñëpp gone yi waa ku ne amum xëy ba noppi nag ambulant maa ni ci jëmi boppam ñi leen di toxal ak a tugal mbaa du yokk li nga xamante ni moo di chômage bi yëgle kaay gi naan maan kaay moo wax la ambulant maa ni yëg jaaykatu tablier yi yëkkati na ay kàddu wax nañ nag neen nag nañu bàyyi gatsa gi te woote dialogue toog waxtaan mooy li nu gënal te nag ñi ngi réccu li nga xamante ne moo xew ni ki àllarba bii nu génn ca Sandaga ñoom ambulant maan yee ko xamle góor a sa yëkkati ay kàddu naan waxtaan daal lañu bëgg xool situation bi duñ koy lijjantee ni mu gën a gaaw ay solution yu taxaw te dëggu lañu soxla maa la ko wax borom jub-jubal ak jubbanti Bassirou Diomaye Diakhar Faye ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko yëgle kaay gi naan man fii ne li nu bëgg mooy lépp leer naa ñi rek ni aw bëccëg ci réew askan sunu gaal lépp tegu ci aw yoon léegi ko yëgle kaay naan man kaay ma xamala nag Macky ak ñi mu àndal fi mu toll ni tembe may ñu dara Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Sonko dem nañ ba naan aw confinement au président de la république moo am takka ko teg du kenn ku dul premier ministre dem nañ ba naan Diop Diomaye Sonko bi lee mënuñoo naviguer waaye sax dañoo yorul cap bi nii direction bi seetal ma lii ñi may ñu dara de le temps mooy ko di yëgle kaay naan man moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax lim bëgg dina ko am bu jàkkaarloog majorité benn bokk yaakaar gi leen bi jar naa laaj fan lay jaar ba jëmmal li nga xamante ne moo di révision de la constitution gi nga xamante ne moom la wax ca jotaayu ministre ya laas yëgle kaay naan man ak lu mën a xew moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye borom jub-jubal ak jubbanti dina jàkkaarloog presse bi niki samedi gi nu jëm waa ginnaaw téeméeri fan yi mu am ci réew mi askan sunu gaal l'évidence yëgle kaay naan man ba nëgg ne nag espoir ak dund ak yaakaar la nu nekk le peuple quotidien yëgle kaay ni moom médiocre dëgg la gis seen téeméeri fan yi nga xamante ni moom la fi diwo bi def Diomaye ak Sonko ma nga naan 100 jours kër téeméeri fan yoo xamante ni daanaka dara 100 jours pour presque rien mu ni sans déception moom la ñu jëlee ci téeméeri fanam yi lee yëgle kaay gi di Sud Quotidien yëgle kaay naan man déedéet taxawal nag dinaa wax nag Sud Quotidien loo
wax mu ni ma gouvernance bu jomaay bii ci laay wax téeméeri fan yi nga xamante ne téeméeri sànc la fi teg ubbil yéenekaay bi ca dëgg-dëgg ma ngay liggéey taxaw rek ngir def rupture indi fi taxawal fi jubal ak jubbante bi wàññi na fi dund gi ci téeméeri fan yi le jubbante waat justice diplomatie wax ci ressources naturelles yi ci téeméeri fan yi le réduction du train de vie de l'État moo xam nga ne waajaa ngi fi téeméeri fan yi ci jëmi boppam laax mi ngi liggéey Sud Quotidien yëglekaay ko xamle Tribune yëglekaay naan man demal ca kawaat ga ca njabaxtalul dëkk ba ca àll ba daanaka sàq ya widd nañu fi mu toll nii tembe ma ne ko nga ne mu ni ma la pauvreté ci jëmi boppam mi ngi wéy di gagner du terrain ay millions yi sénégalais yoo xamante ni ba nëgë ni laa la wax dañoo chronique ci pauvreté lañ nemmeeku ci réew mi li point ak ci yëglekaay naan man borom des médias Bougane Gueye Dany ci jëmi boppam ne bu jomaay waxee samedi dimanche dina wax moom it def repli bés bi la jour yëglekaay naan man Robert Bourgi ci jëmi boppam ana lan la ka Amadou Ba wax ma nga naa ko damaa confirmer li nga xamante ni moo di visite Pape Alé Niang bi li Sonko ak jomaay samay élève lañu woon te mosuma leen a dénigré ma ni ko lu la Amadou Ba waxaat mu naan Macky Sall wóowuma te nag dem naa Maroc waaye jaaruma fa sax ngir di ko xool ak seet kii ku ko doon seet mu ngi Karim Meïssa Wade doomi Abdoulaye Wade bés bi la jour yëgle kaay naan man rees takku leen Karim Wade ci jëmi boppam annoncé na ab retouram ci réewum askanu sunu gaal gilee Dakaroise Sport yëgle kaay naan man téeméeri fan yu njëkk yi nga xamante ni moom la fi gouvernement gi am Khady Diène Gaye ci jëmi boppam yëglekaay gi nee ma ngay tiré ab bilan satisfaisant ci li nga xam ni moo di secteur du sport bi record yëglekaay wax ci final bi dox ci diggante Espagne Angleterre Teungueth FC wone boppam ca Abidjan won na ni stade Abidjan ci jëmi boppam duma sa moroom premier tour la ko duma Tapha Tine ak Balla Gaye 2 yëglekaay gi naan man combat njaaru ndéem la le 21 juillet la waay looy bañ mu ñëw bu ko jàppal da dëgg bi la combat dina neex yëngu kay lay def doy waar xeex ak daw ak bëre sëy laatin bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem bu subaak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi kontaan nañ leen bu baax a baax dellu itam jox leen seen wàccuwaay di leen wax rek ni mani waa dëgg la 100 jours de gouvernance affaire yooyu nangam loolu yëpp dëgg la waaye kaay ma wax leen rek kaay ma xamal leen waaye commerçant bii laay waxal ab sëriñu maaman nga jël yóbbu sa kër di jox lekk jox naan lépp fu leex gu neex nekk nga yëkkati jox ko ba pare yëkkati xaalis 1 million nangam jox ko yëkkatiwaat 16 millions nangam jox ko mu lay joxe garab ngay saañ say nopp ak di sangook lu ne nga koy def man daal man munu am na loo xam ne ba léegi man munu ma ko comprendre ci Sénégalais yi man lu tax nu faiblesse nu faible ci sëriñ rek man loolu ma jaaxal waxuma sëriñu tarixa de sëriñu maaman yi laay wax ndax sëriñu tarixa ñooñu seen barkeb maam may na leen lu ne waaw loolu ñoom la ñooñu seen barkeb maam may na leen lu ne waaye sëriñu maaman yi boog waaw maaman yi nga xamante ni mooy ñi daan dañuy ñaanalaate boo ma joxee nangam ma de waaw ab xaalis yow ku mën a soppi xaalis ku mën a 17 millions nga ne da nga koo jox nit ngir am ci xaalis doo ko yow commerçant nga doo ko dugal ci benn business mu indi xaalis jural la dara commerçant nga dugal ko ci benn business waaye Pape Mourake Diagne nan wax ci lii waay suñu Abdou Salam Sarr def ci tegtal ak jàmmoo bàjjen Khoudia wax ci ana njool Cheikh Saad bu nan wax ci lii Aïcha Rassou nan wax ci lii di kenn daa xamul lu muy niru nag ardo waaye yow maa gën si sa borom Touré borom mbës bi lii den ciy wax ndax lii kat kenn daa xamul lu muy niru waay caw de Mourake nu ko nit di tuddee boppam wuy ma El Maestro waxal ci lii borom wata yi nan wax ci lii ndax kat lii daa war a leer ab commerçant nga yàlla dimbali na la am nga dara mën nga dara looy jëlub xaalis di ko jox ay sëriñ munoo am doom muñal demal ci hôpitaux yi ab sëriñ gëm ko wóolu ko àgg ci wóolu goo xamante ni yow dalay jaral lii am na ñu man nag am na ñu man de am na ñu man maîtriser li ñuy def xam ko bu nu la joxee tegtal mbaa ñu jox la ay jàmm boo ca jaaree gis ndam waaw kay ñooñoo ngi ci réew mi kay waaye na ci télé bi naxaate rek waaye lii jar naa waxtaane waay ñaaw na moo wax mu yóbbu ko këram nag fu ceeb bu tànge mu joxe fu ceeb neexe ma naan ceeb tànge sax day tàng kay fu ay ginaar ñore mu ni da ndiix lekk waaye sama xol bi jeex na tàkk rek bàjjen Khoudia ci lii professeur bi enseignante bi ñu wax ci enseignante bi de ndeysaan da doon waxal gone yi ci ñuy dem 2e tour ci baccalauréat bi ndeysaan mu leen doon waxal far rek musiba dal ko ca
musiba ma ko ci dal mooy dañ koo jàpp nag man ko ngoyee rek ndeysaan yow ndeysaan yow dañ koo jàpp yow mu leen di waxal yow nu tëj ko ci maa la ko wax tey nag ñi ma fi fekk ñëpp ñu commentaire ñëpp laay tudd seen tur doon leen sans waaye dinaa leen tudd ndax daa mel ne juróom fukk laa fekk Laar Jóob bëgg naa la Mamadou Maxtaar Jaañ sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax a baax Xadi Aan maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Cees kaay benn dëkk ñaari gaar waaye yow foo dëkk ci Cees yow nga ni waaye yow moom war na noo gisee moom tarkalla Babacar Badiane sama nit la maa ngi koy bëgg nee na ma numéro 1 de revue de presse ndeysaan maa ngi ñaan yàlla saa su ma xëyee rek di wax lu neex comme ni ngeen ko bëggee ma koy defee noonu di wax information yu wér te wóor bañ cee yokk bañ cee wàññi lenn la gaa ñi bind ma tàmbalee ca yem ca am jàmm Lamine Touré maa ngi lay bëggee Mamadou Lamine Ndiaye maa ngi koy bëggee bu baax a baax El Hadj Sakho Aji Khady Dramé Mia Diouf maa ngi koy nuyu bu baax a baax Amina Pouy Papa Diop Mali Bamako Cheikh Wade sama gaa ñi ma gëj a gis maa ngi leen di gis nag Mamadou Lamine Cheikh maa ngi gis Ami Jabaay sama yaay la kii moom sama yaay la moom Baye Modou Yadd maa ngi koy bëggee Dame Kunta Keba Dia maa ngi koy bëggee Fatoumata Bintu Diallo Maïcha maa ngi koy bëggee bu baax a baax di bëggee Saliou Silla Cheikh Omar Diop maa ngi bëggee Omar Diallo Samba Balde sama nit la Déthialo Pulo sama nit la Khady Anne yow ni nga bëggee lu yomb commenté ñaari yoon Amadou Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bëggee di ko jox wàcc waayam waaw ndonga daara ndeysaan son excellence maa ngi lay nuyu Serge John mbaam nga jàmm ay Bousso maa ngi koy bëggee Seynou Thiaw maa ngi lay nuyu kat di la jox sa wàcc waay Anta Gaye maa ngi koy bëggee waaye Fall Café waaye maa ngi lay nuyu Amina Pouy di bëggee Sali ñi ngi di bëggee Mamari Faye Modou Lay Bey 1 ak 2 moom Amadou Ba nuyu naa ko Mamadou Sow Diaw Abdou Dieng laay Maodo Kane sama gaañi Michel Tine ñoom El Hadji Ngom Khadim Diagne ma bëgg naa ñëpp Sam Seck ñoom Touré noo def borom ayre lewo maa ngi lay bëggee si Malick ab sa këy bëgg naa ñëpp de maa la ko xanaa kontaan ngeen ma ne ko xanaa kontaan ngeen bàyyiwuma kenn waa marché central Thiès waa Kaolack Ndangaan Sédhiou Matam ba ci Kicoor Mandiaye dem ñëpp bëgg naa ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye waa Gossas Pirep Ndëri ñëpp laa bëggee waaw fu waay ne rek di ma teewlu rek bëgg naa la fa ak fu mën a doon nag jox la sa wàcc waaye kontaan la mbokk yi kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf